lu ma bëgg wax nii képp ku am jaan bokkoo si képp ku am jaan ci kaw ak ci suuf bokkoo si damay bañ nga tufli sa morom daal yi bokkoo ci xam naa la yow kat jaan nga am xam nga lan la waaw su fekkee yéen ji wax man damay noppi ba ngeen wax ba pare xam ngeen lan lay demee su ma ne nga yéen ñëpp ngeen ne nga pare ngeen nga bu yaay kii daa jàll xaar ba essayé côté bi non fii moom dama koy ralenti nu mu ko joxee noonu ngeen ma koy delloo mer bi mu ngi yut waaw tàccu leen boobu seen bopp tàccu leen seen bopp tàccu leen seen bopp kontaan naa trop waaw boobu ñëw bi la tey ñoo ngi fii tey ñoo ngi fii tey ñoo ngi fii tey ñoo ngi fii lu xew naa posé question lu xew fii lu xew fii waaw ñoo ngi ci ren 3e édition Festi Yaay Fatou lu garaaw nga noonu 3e édition 4e kon yéen ngi suivre kon yéen ciy bàyyi xel 4e édition ana ñuy def 3e yaa dëgër fit ana 3e première ngay def coow bi bu ñu commencé yokk kon ñoo ngi ci 4e dégguma dara ñoo ngi ci 4e waaw 4e édition bi nag ñu ne ren kontaan nañ si ñëpp di ñaan yàlla ñu fekkaat yeneen ak yeneen édition waaye bii yoon kan lañ koy jagaleel loolu la tubaab doit dédié benn jàmbaar benn jëwriñ non du ma wax turam du ma wax turam su fekkee yéen fi ngeen dëkk te vraiment seen bopp yi baax na kan mooy 3e adjoint au maire dégguma dara waaw oui ma Fall xam nga lan laa bëgg fii kurungudungum rek waaw xoolal dégguma voilà loolu la boobu temps la foofu temps la ma ñëw la xam ngeen lan la ma dee léegi mu ne moom dina ma may 100 francs ma naa ñaari café Touba kontaan naa ci loolu alors ma ñëwaat si tey dañ koy déggee benn jëmba benn kilifa vraiment 3e adjoint au maire Mass jam waa Yeumbeul TV ñoo ngoog ak ñoo mu ne joxe information waaw maa bañ duma macha allah duma ko wax tey dalu jàmbur nga delloo ko nii rek ngeen def mais yow ba jël nga baleem bi génnoon Cambérène demoon nga fa non sérieux dem ba am na baleem bu génnoon fii Cambérène jël nga ko jox nga ko waa Yeumbeul
ah waaye seetaan ngeen ko waa tàcce leen waa Yeumbeul TV waay waa loolu dina ma neex xolo sama muy nelaw muy ray jëmbe yi yow nelaw yow dàkk naa la yàgg na xolo su may wax su ma la xool rek wan nga xam ne ci yow laa jëm dàkk naa la yàgg na waaye am nga sursi alors tey festival bi dañ koy dédié Mass Niang tàccu leen ma ko s'il vous plaît non tàccu bi sentiru ma ko parce que tey fii dinaa leen may 7 spectacle yu bokkul ku gën a cukk sa morom nga ne kii la man mii dinaa ñëw keneen ak keneen parce que dama leen bañ wax turu gaa yi après ngeen bañ a ñibbi alors non xëcc ko tàndur ko noonu la sax may ko parce que loolu nag mooy ñeex mi tàndur ko alors comme li mu leen waxoon ñoo ngi ci 4e édition bi ñoo ngi koy dédié benn kilifa autorité la 3e adjoint au maire Mass Niang tàcc leen ma ko une fois de plus parce que danga koy gërëm di koy jaajëfal musul taxaw ci ginnaaw fu gars yi dugg mu ngi fa alors monsieur le maire kontaan na ci yow bu baax jërëjëf monsieur le maire alors tey lan may ñëw lan laa indi ah ok loolu lay demee alors damay commencer programme bi ñu may jëkkawa mooy ñoo waa good morning everybody cool fine wine nice everybody is when is to school is going maa dégg anglais dañuy woo Momar xalal fall boobu neex mais man lenn rek laa nam kurungunungun boy bu ma yóbbaale affaire bi may ma ko waaw boy yu bàyyi yooyu waay fii boy bàyyi yooyu waay boy waay voilà merci alors tout de suite même ok sans tarder pour que ñu gagner timing bi dañuy woo Momar Mariam Diop English Club tàcc leen ñu da koy wàcce boole ñoo ndaw dañoo gàtt ba dugg ko ci biir allo kii de mi ngi dox de ñaari fan voilà donc ci fee nga koy teg fii jël fii dugg mu ko mën naa ko teg nii waaw ñoom ñu duggee mu jël mu taal ko micro xolo bii da nga koy teg et dama teg ko ne rek teg ñëwaat waaw léegi maa ma jox ko si digg bi ne teg ko nii dina waaw dama leen waxoon nii waa English Club ñu ne su ngeen noppil ñoom dañuy dugg kon nañ leen may noppi toppi English Club
en place. Nous sommes des enfants de Yeumbeul, même si le ciel tombait, nous tombons la paix. Kunyama Yeumbeul was, Mamlanyan, Nakijama Yeumbeul was, Moy sunu notaku. Yeumbeul was, Yeumbeul was. C'est bon? Nous les jeunes, oui, nous les jeunes, avons un rôle déterminant à jouer dans ce tourbillon de passion et de pulsion. Nous ne sommes pas les déchets de la société, mais nous sommes l'avenir de la nation. Libérons la jeunesse et l'avenir de demain et l'espoir du lendemain. Malheureusement, je n'ai pas trouvé la bonne jeunesse. C'est les jeunes de mon pays. Pardonnez-moi, profitez de votre jeunesse, mais ça paraît. Cultivez votre esprit, soyez bons et meilleurs à tout prix, afin de bâtir un avenir meilleur qui voudra le bonheur et être loin de tout malheur. Agissons sans peur et participons à la prise de décision. Nous ce qui se fait pour la jeunesse et sans la jeunesse et sûrement contre la jeunesse. Avec beaucoup de délicatesse, nous sommes cette jeunesse des fois n'en pas livrée. Donc nous devons arrêter de suivre ces banalités, arrêter de regarder ceux qui sont devancés, essayer d'avancer, rendre ce monde meilleur et chercher le vrai bonheur. Rayon nos peurs, équilibrer nos malheureux, prendre les devants, ferveur et demain. Nous à demain, servirons ce trophée d'égalité, de tranquillité et de paix. C'est pourquoi nous disons libérez, Nous grandissons, libérez, nous nous cultivons, libérez, nous entreprenons, libérez, nous développons libérez. et nous gagnerons. Vous ne savez pas ce qui se passe. Le jour tant attendu pour la jeunesse yeumbeulloise est arrivé. Réputé difficile d'accès, Yeumbeul Nord est une zone marquée par la pauvreté et l'insécurité. Une zone qui porte des cicatrices avec une jeunesse difficile à pousser. Une jeunesse dont l'équation de son nation est comprise. Une jeunesse qui se mure dans le silence. Malgré ses connaissances et compétences, et pourtant, une jeunesse qui continue de croire, une jeunesse qui porte la lumière et l'espoir, une jeunesse qui s'ouvre au monde, une jeunesse qui prône l'amour. Ici, c'est Yeumbeul, la terre des hommes. Malgré la pauvreté, nos diversités et les difficultés, on vit en communauté, ce qui fait la beauté de notre localité. À moi, tu vois ce petit tissu d'Africa. Tu fonces à l'ouest pour découvrir le Sénégal. Continue jusqu'à Dakar, tu découvriras sur Yeumbeul. Si tu es dans la banlieue qui était un nom banal, réservé aux personnes anormales, mais par force et courage, on en a fait notre... J'espère qu'on se comprend. Je veux parler bien de Yeumbeul qui est notre localité, notre identité et notre fierté. Pensant par Yagouma, tu ne t'arrêteras pas car tu verras le calme. Ensuite, Max Benboura qui t'attend. Levez et continue jusqu'à Segna. J'espère que tu m'entends. Passe par Marais Comico jusqu'à Tournal. Tu verras que ici,
ñëpp a bokk ndey bokk baay bokk benn tool bu ñuy bay lu mu métti métti du ñu bàyyi te lu mu tàng tàng du ñu teggi. Ici c'est Yeumbeul, de Yeumbeul, notre terre, notre localité et notre fierté. De ay ni waa Daaru dañuy jokkoo manko fii Farba ak Santhiane ak ñoo déggoo. xandaa lu bisaab bi jàpp mare dañuy ànd bokk xalaat waa sanc bi ñoo gën a neex la ca sànn waa jàmbaax di indi naataange ak yaakaar benn baraag ba komiko fii da ngay waaru waay. Passant par la France, tu as fait face à beaucoup de circonstances qui parfois étaient une source de persévérance et d'endurance. Oui, maintenant il est temps de vivre mère dans cette souffrance et assister à l'accueil de ce nouveau soleil d'espérance. Oui, à l'accueil de ce nouveau soleil d'espérance. Mettons-nous dans la tête que nous sommes l'avenir de Demain. Donc prenons notre avenir à Demain. Et battons-nous pour un Maryland demain. Faisons-le maintenant, pas demain ni après. Demain, car ce qu'on peut faire aujourd'hui, il ne faut jamais le remettre à demain. Because we are here. We have just to believe in ourselves for making being impossible possible. Let's stand up, get up, raise our hand up and never give up. am bay ñàkk te lépp looy def ci sa poste dafa war a doon ngay ñàkk ndaxte ñàkk jëriñu ñàkk jëriñu bul tàyyi bay xalaat bàyyi bu mu tàng ba nga teggi bu mu metti ba nga bàyyi wallaahi bu mu sa baax Ici ou tient, nous sommes des enfants de Yeumbeul. Même si le ciel tombait, nous perdons la paix. On jaamu Yeumbeulwaas, moom lay ñaan. Ndax jaamu Yeumbeulwaas mooy suñu naataange. Yeumbeulwaas, Yeumbeulwaas, Yeumbeulwaas. kon Yeumbeul rek a am macha Allah. loxo tàccu leen ñi s'il vous plaît. ah loolu neex na de xam nga man lu ma ci neex monsieur le maire xam nga lan moo ma neex soo jël terre bi di jógee Dakar ba mu toll fi ni mu koy prononcé vous êtes arrivé à destination de Yeumbeul. Alors tout de suite dañuy woo nga benn ngëndëm ndaanaan slameur Aziz sur scène. Thiaroye ici se prépare. Aziz Amar. da ci am solo ak déglu sama waa rukk maa ngi leen ziar dégguma leen jaajëf ak ziar ñu daan ñu may Aziz Amar mu ñëw Yeumbeul ici se prépare kon ñu dem. C'est Thiaroye ici, je pense. Mais voilà, c'est bon, il comprend.
Tant souffert et jamais été derrière G. Tant souffert et jamais été dernier. Je suis l'enfant à la plume qui assume pour qu'il n'y ait plus d'amertume dans nos hommes. Au costume, je suis l'enfant poète au poème non obsolète, le déclamateur qui déclame ses slams qu'il programme et proclame en cas de problème pour des blâmes. Je suis ce slammer aux paroles séduisantes dans l'art, séduisant même notre première dame. Moi, je suis ce slammer habitant de Dakar, vantard, pays fêtard comme Léopold Sédar, on m'appelle. Je suis celui qui croit que ceux qui se croient supérieurs ne seront point maîtrisards. Celui qui lance mot au faux à travers cet art n'étant pas trouillard. Les qualités humanistes deviennent de plus en plus rares. Et en tant que médicament, je me présente Aziz Emar Slam. Naître paraît être le fait d'octroyer le bonjour au malheur puisque de nouveau-né pleure. Pourtant, sa naissance donne plaisir comme que sa maman ne cesse de rire. Et selon mes écrits, papa qui a compris l'écrit venu de rire. Braille de marmaille, acmé de signification en pagaille. Je crie d'être môme, plus tard adolescent. Je crie d'être récepteur d'une foultitude d'études. Je crie d'être adulte avant de retourner là où je venais. Dormir puis se réveiller. Vomir puis crier. Vouloir s'asseoir sans pouvoir. Vouloir revoir sans pouvoir. Taille petite pour alléger. Zille mince police. Simple vie, faire ses vocations par envie. Consommer du lait, de l'eau, laisser le corps faire son boulot. Consommer du lait, de l'eau, laisser le corps faire son boulot. Oblige se sentir dérangé par ses déchets, crier. Les cris, ses armes, pour capituler ses larmes. Hâte de goûter au goût de ramper puis marcher. Des cris forts, il est fâché. Genoux à terre, aimé, pas en l'air. 4 appuis puis il accélère. Direction, vouloir être allaité, chercher sa mère. Naissance d'intelligence, au contact de notre chaud crier. Naissance d'expérience, entendre la voix de maman en route. S'il pense qu'elle ne le verra pas, ce sont des signes comme nana. Organe de sens commence à servir sens. À l'hôpital sur sa balance, son poids avance. Un nouveau corps, une nouvelle taille s'élance. Petit se contente étant entouré de maman, papa, assistance. Vivre en famille sans dichotomie. Ses parents sont ses meilleurs amis, avec eux parfois des danses. Jusque-là, mon vie avec de la chance. Renouvellement d'habits, changement de lit, mutation d'alimentation avec l'ancien régime, l'enfant fini. Tenter de répondre après des dires. S'il est musulman, on initie parfois au son coranique. Casse des tout petits pour ceux de nature catholique. Être môme, c'est baigner dans la mer de l'inconscience, de l'innocence, sans prudence ni pertinence. Mort, ballon, poids, crampon, né, aîné, déjeuner, aller traîner sans terminer. Sous le soleil, changement de temps. Esprit enfantin. Puisse l'âge évolue, puisse l'enfant distingue les vices des vertus. Aziz-Emar Slam. waaw may leen ko loxo. non dégguma dara waaye gars yi yéen tamit may leen ko loxo. waaw loolu cëkku na man du ma tee timing bi une fois commencé nañu. À part remercier waa koñ bi damay woo waa Thiaroye ici sur place.
kama ezule siyo mabombo eti elioma siyo kama ezule siyo mabombo eti elioma siyo kama ezule siyo mabombo eti elioma siyo kama ezule mabombo eti siyo kama ezule ezule Hey! What's popping? Is it your question? Yes! Is it our question? What do we have to do? L'Afrique n'a pouvoir mystérieux! Look at them. This is the law of the strongest. Nos pouvoirs mystérieux. Maintenant, vous êtes tous nos disciples. Of course, yes. Vous allez faire tout ce qu'on vous demande de faire. L'Afrique n'a pouvoir mystérieux. Mettez-vous en ligne. Nos disciples. Nos disciples. Nos disciples. Maintenant, il est temps de vous courber. Courbez-vous. Wonderful. Great. Awesome, nos disciples. Afrique, mon continent. Afrique, c'est tout métier. Afrique, mon héritage. Afrique, Afrique, mon Afrique. Afrique des vieux guerriers dans les savanes ancestrales. Afrique que chante ma grand-mère au bord de son fleuve lointain. Ce n'était jamais connu. Mais mon regard est plein de ton sang. Ton beau sang noir à travers les champs répandus. Le sang de ta sueur, la sueur de ton travail. Le travail de l'esclavage. L'esclavage de tes enfants. Afrique, mon continent. Afrique, c'est tout métier. Afrique, mon héritage. À base, on savait que nous devions être sages pour protéger ce beau paysage. Mais à cet âge, on constate que notre environnement est en menace. Le réchauffement climatique, en passage, la déforestation et la splendeur qu'il dégage. Afrique, mon continent. Afrique, c'est tout métier. Afrique, mon héritage. Pour protéger l'environnement. Toujours reboiser, mieux acheter, mieux consommer, mieux jeter. Non au déchet plastique. Les matières organiques n'approvissionnent pas la terre, mais l'enrichissent. Vous les dirigeants africains. Oui, vous les dirigeants africains. Nani Bolo, Nani Manko, Ikachando, Idjolondo. Africa! Unisons-nous, car l'union fait la force. Koukhol, Tinagis, Koudem, Tinadek, Nirem.
li ci réew mi doy na waar buñ ko seetaane mu ñaaw nañu man ko xeex loola lu ko muy réew mi suuf li ci réew mi doy na waar buñ ko seetaane mu ñaaw nañu man ko xeex loola lu ko muy réew mi suuf yéen jigéen ñi Sénégal yéen góor yi Sénégal nañu man ko xeex loola lu ko muy réew mi suuf ci réew mi doy na waar bu ko seetaane mu ñaaw nañu man ko xeex loola lu ko muy réew mi suuf li ci réew mi doy na waar buñ ko seetaane mu ñaaw nañu man ko xeex loola lu ko muy réew mi suuf ci réew mi doy na waar buñ ko seetaane mu ñaaw nañu man ko xeex loola lu ko muy réew mi suuf li ci réew mi doy na waar buñ ko seetaane mu ñaaw nañu man ko xeex loola lu ko muy réew mi suuf réew mi doy na waar buñ ko seetaane mu ñaaw nañu man ko xeex loola lu ko muy réew mi suuf Caaroy yaa Sadik bon voilà une fois de plus encore damay remercier waat ñëpp waa koñ bi comme li ma waxoon sànq maa ngi dégg samay mbokk bongo maa ni ci ginnaaw loolu waa ci sos bi la bokk mais aussi ñoo ngi remercier la police ñoo ngi fii pour aar ñu sàmm ñu donc merci à la police mais sans oublier ki tax ñu toog fii monsieur le maire troisième adjoint au maire Mass Niang en même temps moo yor commission culture bi c'est-à-dire mooy suñu ministre bi quoi te ndeysaan sama élève la woon sama élève la ak bëgg a pinton tàccale monsieur le maire s'il vous plaît bon voilà su fekkee si yéen am na ku war a prester mu yor son na dem tel ko kale donc ni lay teral léegi nii damay woo Carrefour Poétique Kéba le gladiateur moom mu préparé donc on demande à Carrefour Poétique sur place Carrefour. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ah là on est réveillé. Donc je vais vite me présenter. Je m'appelle William Clarence Mendy, acteur slammer, coordonnateur du Carrefour Poétique. Donc vraiment di rafetlu le travail bi nga xam ne mu ngi fi am, que ce soit au niveau des enfants, des jeunes. Di remercier Plume d'éveil, di remercier toutes ces personnes qui ont travaillé d'arrache-pied pour que festival bi mën a tegu.
Nous, c'est toujours un plaisir de venir partager, de venir produire notre art. Juste rappeler que le Carrefour Poétique, c'est un collectif de slam. C'est-à-dire les jeunes qui ont fait atelier d'écriture, performance scénique au niveau complexe Léopold Sédar Senghor de Pékin. Donc une branche dans l'association Africulture urbaine. Et aujourd'hui, on va partager notre art, partager notre slam. Et je suis venu avec Plume Beka, qui d'ailleurs va vous faire prestation de feu. Slam, claquement de doigts. Ben, ñaar, ñett, ñeent, juróomi baaraam ci loxo bu ñu tàllal, jàngoroy sunu gaal. Lu waay góobe gar ko ku toog di nga ñàkk, ku ñàkk di nga ñaan. Ñaan negam nanguwul ñàkk. ñàkk sax ku saxal ñàkk góob barke baat bile moo ma sang itam moo ma sang jox ma xali ma xàllil ma ne ma xaatimal kàllal xel du lu ñuy foowee dina la def cuune jëriñ ko mu jëriñ la génnal ci dundum may ma defal sa bopp ne yow la yow yaay jàppale yow ba kenn du raw yow kenn du xeeb yow ku fipp ci ful la fas com dina bàyyi ñaan jën jàng napp jën lu mu am jël ndax kat kay ñàkk di jël la kay ñàkk di ñaan di jël mënuñoo bokk am te sax am du am ndax am bu ñàkk am mooy andi am bu ñaan am claquement de doigts claquement de doigts claquement de doigts sàgga ñàkk pexe la àdduna xel rekk la xel ëmb na doole nekk ci xel waxtaan lu neex la waaye déglu barke la waxtaan doon buntu loolu waru la yapare ka lencu cacu faccinu fecc mundu wi a tenki ci bili njaka cee njaka teelar njaka mobla ru compte fond. Mais l'autre tel qu'on l'a trouvé, non pas comme l'on voudrait. Je sais que l'homme voudrait l'homme en qualité, sans nul mélange de défauts, parfaitement parfait. Sauf que l'homme se conjugue à l'imparfait, mélange qualité et défaut, le vrai et le faux. Il le faut dialoguer, animer la présence de l'autre, moi en toi, par mes rires, une écoute attentive. Contaminez vous. Chut. Contaminez-vous le corona, vite, de paroles, de pas drôles, de pas de rôle, d'unifier nos mains, faire une ronde autour du monde sans aucune honte qui cisaille notre vivre ensemble, car on finit tous en cendres, rochers. Mais avant que cela n'arrive, nañu toog dinaa la wóolu, suufelu teg ci déglu, ànd doxantu reetaan, doxantu wax, tànn, claquement de doigts, claquement de doigts, claquement de doigts, Fessi Yaay Fatou. J'appelle Beka sur scène. Sous vos applaudissements. Slam. Je ne suis pas né avec une plume à la main. Mais avec le temps, je me suis forgé pour être un écrivain. De par ma plume, oui, de par ma plume, je cracherai mon venin afin de dénoncer les injustices que subissent mes prochains. Et même si certains viendront frapper à ma porte, je ne renoncerai pas vu que je ne suis pas l'héritier de Senghor, non. Et je compte bien mener mon combat. Mon grand-père était celui qui disait que si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Oui, je suis le petit-fils de Césaire, raison pour laquelle je ne compte pas me taire face à tous ces tares qui nous gangrènent et tous ces dirigeants qui nous malmènent. Un peuple qui est en rage et ses fils sont mis en case, des ennemis divisés, des vies enlevées, des familles séparées, des femmes violées. Et tout ça pour accaparer nos cotons et le seul responsable coupable n'est nul d'autre que le colon. Au nord, il y a des guerres civiles. Au sud, il y a des militaires qui tuent des civils. À l'est, des gens qui font l'amour avec des épées. Et à l'ouest, on se demande quand est-ce qu'on va vivre dans la paix. Et certains nous taxent de continent historique, et pourtant nos griots ne racontent que des histoires fantastiques. Ce continent qui a survécu par mal de galères et nous ses fils, le fait de vivre doit nous rendre fiers. Mes frères JKM et LDN disaient que l'Afrique a un incroyable talent. Donc pourquoi pas ne pas opter pour le changement? Le Racarionais, mes frères et sœurs ensemble, réclamons nos droits afin de vivre dans le bonheur.
L'Afrique est le berceau de l'humanité et pourtant nos leaders n'ont aucune humilité. Ce continent qui a vu naître pas mal d'hommes exemplaires qui luttaient contre le mal. Et parmi eux figurait cette figure emblématique qui est Nelson Mandela, cet homme révolutionnaire qui est Thomas Sankara, ou encore moins, Patrice Lumumba. Ça a oublié notre très cher grand-père, Diop Cheikh Anta. Auparavant, c'était le colonialisme et aujourd'hui, on nous parle du néocolonialisme. Chers peuples noirs, armons-nous de détermination et de courage pour mieux conserver notre bel héritage. Ne restons pas là les bras croisés pour ne pas avoir un cœur brisé. Ce sont ces vautours qui ne savent que nous jouer de sales tours. N'acceptons pas qu'on gaspille nos ressources. Battons-nous jusqu'à nos derniers souffles, afin d'honorer la mémoire de nos braves soldats qui se sont donnés corps et âme jusqu'à perdre leur vie dans les champs. Mais dans la main pour dire non au racisme, crier haut et fort pour sauvegarder la paix. Unissons nos forces pour un lendemain meilleur et bâtissons de belles choses pour la génération future. J'ai utilisé la langue de Molière afin de partager ma poésie comme des pots de jus, tout en espérant qu'un jour on respirera une nouvelle ère. Slam. S'il vous plaît. Lolo neex na trop. Donc après Carrefour, damay wo Keba le gladiateur, mais en même temps, compagnie Beut na préparé moy dugg ci de passage maa ngi nuyu suñu directeur Arouna Mbodj. Jaajëf doyen. Alors le gladiateur bu ñu indil épée ci kaw scène bi hein. Je suis l'homme petit de talent, l'homme beau et galant, l'homme romantique comme la Rome antique, l'homme qui galvanise vos égos en lambeaux. Je suis le gladiateur, le connaisseur, l'artiste, poète, slameur et compositeur. Ils ont l'habitude de m'appeler le dictateur, mais aussi comme fidèle serviteur d'islam sénégalais, l'acteur de mes textes, rôle Khalif général, le coulis flatteur, et les jeunes filles l'avalent comme du pain beurre. Et je suis la diversité en état brut, l'homme aux 7 langues d'origine malienne. Oh oui, je viens du Mali, non pas du Wakanda. L'enfant digne de Kocha est toujours prêt pour le combat. Détenteur de mots sacrés comme la Kaba. Et parfois mes mots sont salés et pimentés au Sidi Garba. Le petit-fils de Boukounta Ndiassane, Mam Limamou Laye, Seydil Hadji Malick, Mam Baye Serigne Touba. Alors mes ancêtres ne sont pas des Djeliba, mais vous pouvez m'appeler Myriam Makeba, Lumbumba, pourquoi pas Papa Wemba, oh Sekeba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bah, c'est un immense plaisir déjà d'être parmi vous ce soir. Festival Yaye Fatou, c'est un immense plaisir d'être parmi vous ce soir. Alors, comme que sank ba tay ñi naan Yeumbeul ñi naan Pikine ñi naan fële ma wax leen fi ma jugee ma nit. Certes que le thé vous caressez, vous bercez. Chez nous, celle de Ndar Géej, rêvez-vous car vous n'êtes pas Bombay. Bienvenue à Teungue Géej chez Mam Koumba Lambaye. Chez nous, ce n'est pas d'un sujet tabou. Ce n'est pas d'un sujet tabou, mais chez nous, c'est la terre des lébous. Alors que tu sois musulman, chrétien ou athée, chez nous, que tu sois Kanangaka ou Nandité, nous ensemble, on boit du thé, ce qui fait la beauté de ma localité. Chez nous, on prône. Chez nous, on prône et proclame le Jamak Salam. Chez nous, la rancune ne coule pas dans nos veines. Eh, viens. On t'offre de l'oxygène, car on est du même gène, c'est nous. C'est nous, on pratique la culture, la pêche et l'agriculture. C'est lui qu'on n'est pas des petits-fils de Baïtir. Mais j'aime quand le moment prévoit le diagonale. J'aime quand les femmes portent les bin à diagonale pour danser le gumbe ou le ndaw rabine. Alors ce monde ndaw rabine, le bouillé comme homme, c'est que Ndiaye Atoumane Ndiaye, Abou Demba Bayou. Alors chez nous, l'atmosphère dégage de familiarité, de solidarité, d'égalité et fidélité. Chez nous, bienvenue à Tcholendon Kudjakoul. Je t'assure que chez moi, il n'y a que des léboucouls.
Bienvenue, c'est Mbaye Zak Ousmane Sosé Simbergan Diop. Bienvenue, c'est Maurice Gueye Abdoulaye Sadji Badou Mbengue Kora Fall Adamalo. Bienvenue, c'est Docteur Paté Thianar Khar Mbaye Madiaga ni suuf si ñëpp lay uuf. Bienvenue chez Ngalandou Diouf. Alors, est-ce que xam ngeen fan laa bëgg a wax? Alors, j'ai l'habitude de dire que je suis pas sénégalais, mais fier d'être rufisquois. Est-ce que xam ngeen may kan? May ki tax xale yi di màcc sab xar kanam di la jox biddéew ak naaj gone gu dégg daa ci gën a wër gàllaaj àdduna këf la say kàddoo lay jël tàcc wax la dëgg ni say kàddu ngay déglu fecc ndax saytu ña koy tëgg ana ñu ma bëgg ana ñu ma bëgg na loxo yi mbëkke na loxo yi mbëkke salaam non tàcc leen Kéba s'il vous plaît mais Kéba bàyyi fu ma la ab texte rek nga dem produire ko Kéba bàyyi li ngay nekkee bàyyi di sàcc samay texte non baal naa la alors balaa mayoo waa bët damaa bëgg bu kenn bouger parce que sànq ba léegi ñoo ngi islam léegi dañu dugg ci théâtre suñu mag ñi ñëw indil ñu lu dara bu kenn bougé xam ngeen lu tax ñu dàq tëgg ñu dàq fecc ñooñu ñooy ñan doomu yaay Ayda ngeen xaar leen ko fi tàcc leen ma doomu yaay Ayda alors bu kenn bougé waa bët ñëw après bët doomu yaay Ayda waaw yéen waaw lu xew lan la lan moo xew waaw
lan moo xew waaye ne lan moo xew fii ah waaye bi ngeen mooy lan moo xew fii lu xew ñu ne xamuñu lan la xam nga lan la xew dem na baax na xam nga lan la xew man mii xam naa li xew salaamaaleykum damay sëb yaa ngi may dégg salaamaaleykum dama bëggoon rek kenn ci yéen rek ku ñeme yàlla ñëw fi wax ma la moo xew ah sama waaw mbasa waaw noppile ginnaaw xamoon leen li xew xam ngeen lii waaj a xew fii loolu la ñuy wax théâtre forum xam ngeen théâtre forum xamoo leen théâtre forum xam nga baat bi ñaari baat la dafa am baatu théâtre am baatu forum maanaam théâtre bi mooy jiitu bu ñu théâtre ba pare après ñu doog a ñëw ci forum bi moom mooy waxtaan dañuy waxtaanee li xew ci kaw chaîne bi waruñoo génn chaîne bi nag li xew fii la ñuy waxtaanee première partie bi nag ñoom ñooy joué yéen ngeen seetaan moom ñoom ñooy joué pour yéen deuxième partie bi nag dañuy xool comportement acteurs yi ci kaw chaîne bi su nekkee ki nekk ci kaw chaîne bi jëfam méngoo nag liy jëmale société bi kanam ñu yóbbu ko ci kër gi boole ko ay tàccu dégg ngeen su nekkee koo xam ne nag jëfinam luy delloo société bi ginnaaw la ñu ber ko yóbbu ko ci boole ko ay koo xam ne nag deful dindiwul dóorul fayiwul ajul ajiwul ñu indi ko ci digg bi boole ko pat noppi dégg ngeen loolu mooy ñaareelu pàcc bi ñetteelu pàcc bi nag yéen ñiy seetaan dootoo leen nekk ay spectateur ay acteur ngeen di doon acteur mooy da ngeen di seetaan su ngeen paree yéen am ngeen xalaat li xew ci kaw chaîne bi kenn ci yéen mun naa ñëw fii ci kaw chaîne bi ne man su doon man nii laa koy defee wala nee laa koy defee wala nële laa koy defee comprendre ngeen ce que li ma wax kan moo comprendre li ma wax kan la ci yéen kaay wax ma li ma wax non su nekkee comprendre ngeen a ngeen wax su ngeen comprendre ma jaaraat ci non mag ñi waxuma ak yéen xale yi laay waxal parce que fii xale yi ñoo fi ëpp non day gën a ñaaw sax te ñaaw na ba noppi su ngeen pare acteurs yi ci ginnaaw pare ngeen acteurs yi ci ginnaaw pare ngeen léegi wuy leen ma may leen acteurs yi doole dégg ngeen dañuy wax 1 2 3 action rek ñu démarré action ñu démarré dégg ngeen ñu dem acca 1 2 3 action yaay di ko yóbbu saaw fit nu ma ko yóbbee may xëy di génn nga yóbbu sañ yow yaa yóbbu waaw loolu lépp waxuma ko jox ma sama départ damay dem marché bàyyi la
nga togg soom. waaye ndaw Samba. Baye ma togg soom. yow da yaakaar naa ni sa yaram du daw. ci lan sa yaram bu doon daw doo yëkkati ñaar fukki dërëm di ma jox naa ma toggalal xale yi soom ñu naan. xam nga lan laa lay xamal ku xamul buur saay na ñu la buur dee na nag dama sonn si yow. lu la sonal ci ban. dafa bari bi di njëkk mooy sa ndogat yi bi ko ñaare mooy sa sifon yi sa contre temps yi ngay génn kenn xamul lu mu doon ci laa sonn si laa taay yi takk ma sere dawloo maa daloo ba ma xoox ba fi ñu doon ku ma gis teg ma màggatu juróom-ñeent fukki at te sama fukki at ak juróom ma tëgul. waaye xanaa tey nga sonn si samay ndoket tey nga sonn si samay sippo ba nga daan topp sama buntu kër di fa taxaw may sol sama tuba yu baax di sol sama bodi yu baax ah tey nga tax loolu ñàkk jom. moo tax ba nga màggati laa jëm si yow sa dama su leen di à vie sans te dund. nan moo lay dundal à vie yow. ci xale yi. xale ya yu ndaw yi. xale yu ndaw ya. xale yi ko cal xale yi aj ba numéro 10 bii nii foog ci biti xale yi koy tuut ba nii si ñooñu laa fas yéenee dem delluwaat ak kalamat. yow jeexal nga. kan moo jeexal. jeexal. yow jeexal nga tàkk. boo demee ci xale yi dinañ la ratt ba nga jeex tàkk booy dugg si da ngay raam. boobu nga jum nag. ndax tey maa ma ne. ma lambaay nga lambaay biiram jëba nga tëbul maa jara tagal li ma nekk ciy bay nampukat yi leen su ma daanoo muutal sama doole yi sama xarit su ma jaaxlee ba lamb ko sama xel dal kan mooy jeexal tey bu doon aaren ba man la may Balla Gaye. yow yal na la sama àq daal. nan la may toppee. yal na la ni sama àq yal na la daal. sama àq la topp yow. yow yaa ma fàttali. sama àq la topp yow yaa ma la jël. da nga mel naa mel rek màggatu kooba. màggatu kooba nga di meeru kooba. waaw yow képp yow dama si boole wax. man maa si boole wax man maa si boole wax man maa lay xaar si biti man maa lay xaar si biti waaw yow man maa lay xaar si biti fekk ma si biti. ma yaakaar ne man dama laa faare sonn guddi sonn bëccëg sonn suba sonn ngoon sonn ba kañ xanaa bu boobaa xale yi dinañ jabe te màggaguñu sonn bi rek fii da dama fi toggal xale yi tey sonn du ma leen toggal ginnaaw suba sonn ñàkk jom bay ba nga def. men ngari ngare ngare foofu nooy na noonu foofu nooy na de wallaay wallaay bàyyi li ngay def maa ngi jégalu bàyyi li ngay def dam ko sàmm loo may coqataane yow sama dëkkandoo yi nga xam dañoo mën a yónn nga lay coqataan buñ ma fenalee nag kon maa ngi jégalu wallaay yaa fa mi de yaa fa mi addu ba soog am yaa noonu comme jaxoow ba soog nga rey tey moom wax dëgg yàlla yoruma ñaan dërëm mu ñol ma rek ba ginnaaw suba waaw ɗum de ñana foofu yoruma addu ba soog am de ay ngara yow tamit nag xam nga ne heure boo ñëwee ma jox la tey bu ma la joxul nag nga xam ni situation la nag ala ɗum ɗon ala foofu waaw yow sax wan ɗum ɗon ala foofu de maa ngi nii ma laal fu nooy nga ne ma bul def loolu loolu ma war a ko def ndax ma damaa yor jëkkër addunoogaa sam noonu waaw wuy ma sinon comme mbaɗootama croix man pour croix yow tamit nag yow sama xarit nga ala wuy ma yow sa yàlla la indi yaa ngi dégg damaa bëggoon téléphone ma 3000 ma toggal xale yi añ su may wàccee ma jox la ay al ɗum kam noon wawata wonde eyi 3000 ñande foof 3000 waaw yow 3000 de nga may abal bu bay wàccee ma jox la daa xëy wadde noon jaxal ginnaaw fii jaxal ginnaaw fan ngare wadde noon accu wopp noon yow lebal ma rek nga naan ma ñoo jam si ginnaaw nga defal ma ngare nañ ko bàyyi
ah yow doo mu jàppal wal fajiri noonu yow it da di jàppal wal fajiri ah nday ma la ma jàppal ma faj ah woo léegi yow munoo jàpp kilo muru nga jàpp ñaari néeg yow tamit nag yow tamit xam nga sama xarit nga ah su ma doon bañ tamit damay dosé rek sama dëkkandoo yi dañoo mën a yéen dañuy yéen rek wàccal ci suuf ah yow noonu sam yaram adduna bi nag yàlla da ngay may li mu la may nga laaj bañ kànnaar bañ ko def ndax yàlla ndax ku ne xam na ni booy dégg nga ndax ku ne xam na ni lëg gàtt na trop waaye nopp ya gudd na teg ci mën a daw yàlla ko may mbaamu ko ëpp fuuf nanu nungu dogalub yàlla ndax lii yàlla dogal si nguur si kenn mënu si dara ak mën a wayam ndax saa yi waye nga kontaan man nag wayam yëpp bi mu ci gën a marqué benn rek la nan soxolo ma leem salof bi man moo ma yéem la bi se tem tontu ma ba du ma dem yëpp boobu ma ci gën a marqué ni yaakaar ni foofu la yëpp mu ni déedéet mu ni ma jaaga jik ma jaaga sa topp makom la ku la ca xale bee xale baali bee borom sàkkale yàlla yu nee naa ko man su ma mayoon saa bopp damay damm sama bëñ bi ndax mu mel ni moom dinaa ma siidi de sala fii siidi rek kone bu mën a way teg ko ci tàng li muy way moo neex mu way rek nga ni bégu ah tëb maa ngi siifur sax xale yi di def lu neex rëcc gi yow raamate yow fa nekk ba comprendre ma nag man situation laa nekk kër gi man dong maa fi nekk te benn loxo laa fa nekk ma dimbali ma rek noonu la rek ànd amul solo chaque jour rek nga ma comprendre chaque jour rek may ñëw daa yomb de boo lëgee boo ñëwul du ma ñëw wuy ma yow yaay rakk ji yow yaa war di seet si sa mag am na amul solo lépp teraanga la ah yow waxuma lool sax am sa saat bi nga gàddu woon nga damay kontaan ma gisee damay kontaan yow da ngaa tax di ko yàq lan nga sama kër sama xarit la ah ba waxoo ko dara sama diggante yow si nga li ma lay laaj soo ma ko waxulee xam nga 31 décembre baa ngi nii di ñëw ah te damaa war a sañse tukkal adduna bi si nga soo ma joxulee li ma lay laaj ma wax ko jooni inshallah rabbi samedi li ngay laaj yëpp naa la ko jox man daal li may xool bu dee yëgu sama diggante yow dara waaw baay sa xarit bi day yoru gu mu yoru te bëri ceegi la yaa baax nii la mel de baay kër gu mu nekk nit ñi dañuy ree bay bëgg a dee moo tax su ma soree damay weet ma soree damay weet nga jàpp dëgër waaw ndax bu baax la dinaa ko jàpp ba mu dëgër kay mag sama waaw kon ba kay waaw ba ngoon ba ngoon rek inshallah caaw ba ngoon ba ngoon yow fan nga jëm xanaa naa ne ataaya bàyyi sama kër gi naan ataaya feneen lan la su ma ko fi bàyyi dem naan ataaya xanaa sama kër gi amul ataaya ataaya danga ko fay joxe xam nga lan laa lay xamal kër gi genn kàddu fi nekk tamit maa ko yore kon kër gi am na kàddu xam ko bis ni ki tey xam ko bis ni ki tey musuma xam ni kër gi am na kàddu xam ko nag bis ni ki tey genn ga ñëw fi nekk te maa koy takk dégg sama ndigal wala nga ni mot tamit ndox moo ma ci gën a loon sëy boo xam ne du lekk du naan du yëre du dàll foo fase mu dem ñàkk jombay ba nga dee kaay jent booy dem na ma baal sama njaboot njaboot daal gi ma séq yow ay waay téemaa yoo ko man kay njoora nit ñi ñëw yow baay nga ne bu may dem naa fi bàyyi sa njaboot maa la wax loolu waaw mën naa nekk yow xoolaatal sa bopp ci kaw ba si suuf xool samay doom ci kaw ba si suuf pare nga est-ce que yaa leen jur man su ma leen jur kan moo leen jur ah man ak yow fukki at ak juróom nga ne man juruma xale kan moo jur xale man ak yow fukki at ak juróom sa dara baaxul
léegi kan moo leen jur kon. waay xale yi juróo ne. kan moo leen jur. xale yi Paul bi moo leen jur. Paul Amata Ndiaye. yow yaa ma bet. nga naan Paul yi leen jur. ah Ngaree moo jur xale yi xam nga ma Ngaree yow war nga maa def ni yow. du ma def lan laa lay def. xam nga du kenn ku di yow. man lépp ba yow la. du man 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 yow la. c'est bon coupé. kan la ci ñoom ñaar. kan la. kan la ci ñoom ñaar kan la kan. kan. kii la wala kii. kii la. kii la. kii la. kii la. kii la. moom. kan la. kan la kii la. est-ce que moom la. non ah. femme bi la. grand la moo tax nga ne femme bi la. moom moo am jëkkër moo war a gérer. moom moo am jëkkër moo war a gérer jëkkëram nga ne. si ku góor kii la si jëkkër ji ndax tey moo ko joxoon lu mat moo tax mu dem di ko wuti feneen bu ko joxoon lu mat di ko def. est-ce que noonu la war a demee est-ce que. gars s'il vous plaît fay lampe yi s'il vous plaît lampe yi nii. s'il vous plaît El Hadj Babou voilà beneen bi dimbali ñu. jàppale ñu ci beneen bi ok merci beaucoup. ok est-ce que maanaam jëkkëram jox ko rek da ko war a dem lijjanti ji est-ce que ah d'accord ngeen loolu. non loolu ah. la war a nga ne déedéet. am déedéet. pour man su ñoom ñaar ñëpp la. parce que ku góor ki deful waree fam joxu ko lu mat te ku jigéen ki tamit nekkul question que ni buñ la joxul lu mat rek da nga koy wëri si mbedd bi c'est pas normal da ngaa war a muñal. loolu mooy xalaatam moom nee na maanaam nee na ci ñoom ñaar ñëpp la ku góor ki jox ko lu mat te ku jigéen ki warul woon dem ci mbedd di ko wuti est-ce que d'accord ngeen ci li mu wax moom. grand nga ne yow waxal ñoom ñetti ñëpp naka la nekkee ñoom ñetti ñëpp. ñoo jël ñoo grand ñoo ñëwal grand ñoo micro bi ñëwal ni grand gaay taxali sa may leen ko mu wax may leen ko mu wax c'est bon c'est bon kii ni ma xool nii joxe nga lu mat waaw ku jéggi tamit yow dafa ñoru manqué na jaxatu mais pël bi tamit du jékki-jékki nag xam ne kii nii jox ñu ko dépense ba muy profité loolu la. est-ce que pël bi maanaam moom dafa toor wala déet. pël tam dafa toor ndax xam na ni kii jabaru jàmbur la mu koy profité moom it. c'est pas normal. jabaru jàmbur kenn du ko laal. kenn du ko laal. ok that's right nee na jabaru jàmbur kenn du ko laal waa léegi kan moo am léegi gars yi c'est bon léegi kan moo am problème fii kan moo fi am problème ah. xaar leen ñu jox kii moom it wax xalaatam aha. man mbir yi ni ma ko gisee je pense que c'est très simple maanaam les responsabilités sont partagées. partagées mooy maanaam ñoom ñëpp kenn mucc ci. je vais m'expliquer pour mu gën a leer bu dee ku góor gi am na ku fi jël kàddu léegi wax lu leer yow bu ñu la mayee soxna donc ko war a. déglu leen xale yi nee na bu ñu la mayee soxna mu jóge kër ndayam ak kër bayam donc ko war a maanaam yor bu baax nag buñ koy wax maanaam loo am defal ka xëy na nag mën nga koo bañ a teg ci ay conditions optimales mais mu nekk ci ay conditions yu normal ba bañ a gis leneen di ko dem di wëri ci kantaan nag ku jigéen ki jullit la mais mu fekkee sa borom kër yorul lu mun a jox même bu doon mëkk suuf na ko mëkk suuf te kenn bañ ko yëg wala boo demee ba mën a toog na nga tas say dem ndax diine mayu la ngay dem di sëq keneen pour si jëkkër parce que jullit la bu dee xarit bi yow bu loolu nekk xarit sa xarit di am ku muy sëyal ngay ruuma naaj ci suuf di jéem a xool ay bët yooyu pisal dëkk dëkkëram génnu ci pël bi moo gën a rek ñàkk rek ne di ñëpp xam nga li tax mooy gis nga jullit da ngay nekk jullit
maanaam ak lu la jigéen man ti tomb jabaru jàmbur du ca waroo koo laal loolu mooy dëgg man sama point de vue loolu laa gis. gars yi xam naa ni suñu toppee débat bi duñ fi jógee te am na ñu nekk ci ginnaaw war a jouer léegi dama bëgg kenn rek mu ñëw maanaam yeddal ma ñi nekk fi yedd yow ok léegi nag yedd bi yéen yëpp dañu déglu yedd bi. salaamaaleykum rahmatulah yow disket bi yow lay ndi ko waas damay wuti jëkkër yaa ngi may dégg bu baax nga ba jëkkëru jàmbur ji yow moom maa ngi ñëw yow pour la yow raasaale nga koñ bi yaa lay la tan pat ma wax ak yow waal ma nangam saw daal sa kaye si nga yor jël sa programme teg ko soxna yi jàpp di làbbali rek sa nuural rek ne di jàpp teg ko style ne ko tëpp lagal yow nag moom amul benn fulla ñàkk fulla weesuwul sa xarit soxna nga naan yaa ngi koy doxaan kilifa da ngaa am ladabu du dëgg ñu nag ay waala kilifa da ngaa am ladabu am taalibe am diine gëm sa bopp du dëgg yem sa soxna see sa soxna si jàmbaar kat ndax mu ñëw ne la fukki at ak juróom du dëgg tegal sa baaraam ma ñëw soxna si nag yow moom mënuma laa wax dara ndax ñun ñëpp ay jigéen ñu jur du dëgg jërëjëf sunu yaay yi yàlla na yàlla teral sunu yaay yi jërëjëf sunu yaay yi moo tax yow moom dama lay raay rek nànk tuudu waaye nag yàlla dafa ne sa soxna boo génnee àdduna balaa nu la at suul dañuy woo sa jëkkër neka ndax déggaloon na la du dëgg soxna da ngay jaamu jëkkër nga muñal ko même affaire bi bu baaxul nga suturaal ko mais fu ne nga taxaw sa affaire bi baaxul kàppali ni waay doomu yaay ay daa nga ñëw nag toj fii gars yi comme merci beaucoup Massamba Lo merci beaucoup festival Ya Fatou ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf gars yi. waaw tàcc leen waay waay s'il vous plaît non dégguma dara tàcc leen bu baax waaw loolu dina may non su ngeen noppil du ma leen wax ñan ñoo war a ñëw su ngeen noppil du ma leen wax lan moo war a xew alors xam nga soo nekk ci kër DJ voilà awa toogal allo su ngeen noppiwul DJ sa micro bi baaxul de voilà alors passage maa ngi remercier pour passage maa ngi remercier tous les forces de l'ordre ñu fi ne la police ñoo ngi leen jaajëfal bu baax waaw waaw ay waay loolu neex na waay tàccu leen seen bopp moo xam leen lu garaaw ci yéen kan moo xam tonton Tan Bombe xam ngeen ko tàccu leen tonton Tan Bombe mu ngi fii mooy tëj buntu bi am nañ suñu gan yi jógee ba Niger Rachid ak Mariama tàccu may ñooñu te léegi nag xam nga chaque jour ngay lekk ceeb benn jour faa ñu la domada dañuy transhumé ñan ñoo war a ñëw léegi gars yi ñamal ma tuuti moom
wii ma damay dem ci ginnaaw sol sama caaya di koy arranger foofu tàcc leen doomu yaay Aïda. waaw yow déglu rek ay wango bango Oyiro oyare, oyiro oyare. Oyiro oyare, oyiro oyare. Oyiro oyare, oyiro oyare.
ah gars yi tàccu leen ñi xale yi waay non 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 dégguma dara tàccu leen xale yi voilà ah loolu cukku na xaw naa dee ci ginnaaw xaw naa gaañ sa mbokk mbëkk naa miir bi brique yëpp laa mbëkk oh tàccu leen xale yi encore alors balaa may woo waa Plume d'éveil ñu dugg kita ñu ñëw fii ci koñ bi monsieur le maire Mass Niang s'il vous plaît ñu teewlu embouteillage bi am ci digg bi noonu bëgguma ko waaw ñu may monsieur le maire balaa ma koy jox kàddu bi ñoo ngi koy remercier gis nañu vraiment ay xaritam ñu mu sekkal liggéey bi waa koñ bi ñëpp teew nañu monsieur le maire waxal ba dara asalaamaaleykum je pense que kàddu yi jaru ko woon sax parce que liñ fi wone rek doyoon na donc man damay nuyu fii nga xam ni foofu laa dëkk muy Bayal Baye Ngom muy secteur bi nga xam ni foofu laa dëkk mais également di nuyu festival Yaay Fatou dama bëggoon ngeen tàcc bu baax a baax a baax festival Yaay Fatou parce que ñoom ñoo def honneur indi fi spectacle bu mel nii et je pense que fi ñu ko waroon mën a def ci yëmbal bari na mais ñu choisir Bayal Baye Ngom kon dama bëgg ngeen tàccuwaat leen bu baax a baax parce que lii dafa am solo maanaam ay activités la yoo xam ni c'est des activités yoo xam ni day permettre xale bi ñu koy suuxat ci lu tuddee éducation citoyenne waaye culture dafa bokk ci li nga xam ni ci Sénégal dafa bokk ci Sénégal mais également yëmbal dafa am histoire am culture parce que yëmbal dëkku cosaan la yëmbal mu ngi daté du 17e siècle donc dëkku cosaan la avant ngay dégg ay Géejawaay Pikine ak nangam yëmbal la njëkk a sos te yëmbal fi la lépp yembe moo tax dafa baax culture ñu gën ko saxal fi dëgëral ko tey nag dama ànd ak sama xarit Pape Seck moom aussi maire la au niveau ba bëgg ngeen tàcc ko bu baax moom bu yor tout ce qui est éducation et formation au niveau de la mairie mais également ñu bokk ci xeex yëpp yu ñuy dem maa ngi moom dañuy ànd mu nekk sama xarit sama wóllëre également soxna Jaara aussi tamit mu ngi fi waaye damay beral loxo kenn da dama bëgg yéen ñëpp pendant 30 secondes ngeen tàcc ko muy Samba Lo Aar Samba kaay Samba tàccu leen Samba s'il te plaît Samba Bàcc Aar kii sama turandoo la xam nga damay dégg souvent ñu naan nul n'est prophète chez soi mais kii prophète la ci lu muy def li tax may wax loolu mooy yëmbal la dëkk nekk ndaw nekk ci culture di def lu rëy organiser ay festival te festival bi mu organiser festival international la moo tax waa yëmbal dama bëgg kii ngeen xam ko bu baax ngeen jàpp ko mais également ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax a baax a baax parce que mu ngi tàggat ndaw ñi ci art mu ngi tàggat ndaw ñi ci slam ak théâtre te loolu ku koy def yaa ngi suuxat ndaw ci éducation donc liggéey bu am solo lay def may ñaan autorité yu nekk ci Kër Massar bi yëpp nañu jàppale Samba Aar mii parce que école la yora Kocc Dégg mu ngi fi Plume d'éveil mu ngi fi te yooyu yëpp vraiment pour yar xale la pour doxal culture pour doxal éducation donc Samba merci Samba jërëjëf tàccuwaat leen Samba bu baax a baax ñu ngi remercier gan yi jóge Niger gan yi jóge ci 14 régions yëpp ba ci gan yi jóge Suisse ak fépp ñëw nekk ci festival bi te ñaan nañ yàlla festival bi année bii di ñëw ñu def ci lu mucc ayib yàlla def ñu gën a am ndëgër laay ñun aussi tamit en tant que autorité yi nekk ci local bi ñu gën ci jàpp bu baax a baax a baax pour que festival bi gën a ñor waaye bayal bii may dëkk mënu ma fi jóge aussi tamit du ma gërëm waa bayal bi parce que fii ma dëkk ay nit yu baax ñoo fi dëkk ay nit yoo xam ni lépp lu ma yëkkati ñoom ñëpp dañuy ñëw ànd ceeg man donc maa ngi gërëm bayal bi fi nga xam ni fii la lépp yembe fii nag wax dëgg yàlla damay profiter di remercier jeunes yi fi dëkk actuellement ci taxawaay rek dañu def lu am solo maanaam jeunes yi dañu booloo di veiller ci sécurité gox bi donc loolu aussi tamit ñu bàyyi leen ci xel ñu ngi ci liggéey lu am solo lamp yi mais également dañuy def ay ronde
pour que par exemple tout ce qui est agression tout ce qui est vol ak yu demee noonu dootu fi amati te loolu ay jeunes ñoo volontaire nekkuñu dañuy fay ay gardiens nekkuñu mais ñoom ñooy génn du matin midi soir pour jéem a veiller koñ bi donc loolu laa bëggoon wax di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp bu fekkee wax naa loo xam ne ñu ngi may fi xeebee waaye yu mel nii Samba ñu ngi lay ñaan nga koy def mais également xale yii nii nga leen di defal ay activités extra scolaires bu ko defee ñoom ay mercredi soir wala samedi soir ñu leen ciy jàpp di suuxat ci ñoom tàggat ci ñoom balaa ñuy bañ a dem di def leneen ñu ñeneen di leen mën a këf surtout ñu nekk ci mbedd bi en tout cas loolu lañ bëggoon wax di leen remercier di leen baalu àq di leen gërëm bu baax a baax. Vraiment merci beaucoup monsieur le maire àndul ak ñoom bon voilà léegi nag léegi nag ginnaaw bi ma remercier waa koñ bi yëpp remercier suñu force de l'ordre yi nekk fii remercier Yeumbeul TV remercier les organisateurs damay woo Plume de Veille après moom dañuy woo Tan Bombe mu tëj affaire yi ñu continuer ko feneen incha allah Plume de Veille. Jiring sambalo di joyo man dama wet awma baneexu àdduna. J'ai chaud. Oui, j'ai chaud dans ce monde aéré mais si faux. Je suis les rangs à poil, paraît-il que je n'ai pas droit au voile. J'ai chaud dans ce luxueux cachot qui est la rue. Je ne sais pas d'où je suis venu, mais conscient de ce que je suis devenu. Talibé. Talibé. Talibé m'appelle-t-il partout sur les routes. J'ai un nom, mais ils en doutent. Non, ils s'en foutent. Ils me donnent leurs aumônes, ce que leurs féticheurs ordonnent. Ils se débarrassent de leur poids et pour eux je suis le bon choix. Je suis le battu qui s'est débattu nu. Je suis le dernier survivant du jeune des bataillons à Hayon. J'ai 11 ans. Je dis bien j'ai 11 ans, mais j'ai tant souffert. Plus que toi, plus que lui, plus que vous. Sous l'effet de celui que j'appelle maître. Ce vieux qui a trahi tout de lui. Un traître. Talibé yërëm leen talibé woo bu doon sa doom du la ne. Je suis talibé. Je marche plus que je n'apprends. Je ne connais pas mes parents, ils m'ont sacrifié lâchement. Je suis talibé. Malade, je ne connais le goût des médicaments. Je frappe à chaque porte, car c'est le malheur d'autrui que je porte. J'entends des injures de toutes sortes, mais je supporte. J'entends des injures de toutes sortes, mais je supporte. Jirim sambalo di jooyo sarax ngir yàlla moo may dundal yenn saa yi ma am yaayu daara bu dul loolu du yomb ci man ma am dara wóor na yàlla tëdd di xalaat min naa samay moroom di may daw miis naa sama sëriñ daa mel ni këriñ ci man takk ci man ripp soril ma yàlla boppam la ma gën a wan soril ma xadarama nee nañ de moo may jàngal waaye man xam naa ni kii moo ma jéngal ay xadis daf koy soril di ma gën a diigal lu baax mosuma ko digal
ay xadis daf koy soril di ma gën a diigal fukki at ak benn ma nekk ak moom di ko laaj du ma gàgganti xaalis bi la gën a tall wallahi waat naa ko kii moo ma ràggati daf koy jaral sàcc kàcc wala jalgati lu ko mooy daf may futti bàcc ba sama yaram bi nàcc bu ko waxati bu ko waxati jarul nga naan ma noppil dafa yàgg jël sama fit bu ma ne mu ngi nii toog gis naa ko nekkal nit xalima la ma yàlla jagleel tey dëgg gi laay nit nañ ci wax nañu génne suñu métit ñaata yoon laa fi fàq wëri jàmm mbaa bànneex lu tax tey desee ma dul yi la rongoñ yi may naj sa ci ni mbeex lu tax tey desee ma dul yi la rongoñ yi may naj sa ci ni mbeex taalibe laa warul tax may def taati neen taalibe laa respectez-moi tout comme vos enfants ngir ëllëg ma mën a doon leneen feneen asalaamaaleykum am oh Tall boy tàccu leen clip demee waaw waaw am na ku ñëw di seetaan ba xolom bi seet daa ree ba ñuy wadd ba waddaale quarante bi mu ngi tudd Mati Njaay Mati sa quarante mu ngi fi waaw après nga jaaree régie mu jox la ko bon voilà kan moo war a ñëw léegi kan moo war a ñëw léegi non dégguma dara kan moo war a ñëw léegi mu ñëwal mu bàyyi ba suba non dégguma dara mu ñëwal mu bàyyi ba suba Alaaji Tan Bombe sur place kaa xool sa jaboot bi suñu grand la ndaanaan la vraiment on est fiers de lui tàcc leen ko bu baax lu mënul ñàkk femme am vraiment le temps nous manque mais quand même il nous a honoré mu teew fii tàcc leen ko encore une fois de plus laaj bii diis na de waaw bonbon sucré xam ngeen nu mu tudd kii bonbon sucré dégg nga wala sele waaw maa ngi nuyu ñëpp tey nag ku ma gis sax xam ni sama yaram neexul ndax dañoo am décès démb ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ëttu théâtre ñu ñàkk suñu papa Maodo Diagne mooy Modou Diagne xëy na xale yi sax miinuñu ko nag ndax bokkut ak ñoom génération mais ku ko xamul sa mag xam na ko wala say waajur ndax yàgg na bégal Sénégal daan ànd ak ñoom Baye Ili Pen démb may sàkku ñëpp rek nañ ko ñaanal ko bu baax yàlla xare ko àjjana waaw wax dëgg fa yàlla mënuma ñàkk a teew ndax ci sarax sa laa jóge rek ñëw fii ndax Sambaloo mi nga xamante ni moom moo organisé festival muy Fessi Yaay Fatou dafa nekk sama rak di sama xarit yàlla dogal chaque année bu ko organisé même bu dee benn jour sax dinaa bàyyi sama lépp ñëw ndax nit ki moom lim la ji rek loolu nga koy delloo te Samba comme ni ko monsieur le maire waxee ma lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di am mbégte bu baax nag ci jàppale gi ngeen koy jàppale yéen waa Yeumbeul ndax Samba nit la koo xamante ni homme de défi la te it ku am part la ci culture bi ñuy def muy théâtre bi ñuy def parce que am na ay engagement te it nit la koo xam ne am na ngëm-ngëm te am na vision ma bëgg ngeen tàcc ko yéen waa Yeumbeul bu baax a baax a baax ndax bu demee ba organiser lii du lu ndaw ba pare def ko presque ay 7 jours ay nit jóge fu nekk ci àdduna bi ñëw loolu honneuru Yeumbeul la honneuru banlieue bi yëpp la ndax man mii di wax ak yéen Samba liggéey naa ak moom ay at mu nekk sama compagnie muy bëgg sa réew ba tey yàlla dogal lii am kon mbégte la sant yàlla la te man dama ciy bég lool
suba moom xam na li may wax ñu ngi war a dem ba Ngumba Ngeewul kii xam na li may wax benn festival bu fa am ñu nekk ci bokk ci parrain yi nga xamante ni ñun lañ ko tuddee kon maa ngi jaajëfal ñëpp di wax ni bëgg naa bégal gaay yi waaye yaram wee neexu la. waa léegi gaay neen nga mosal leen dara rek. mosal leen rek. mosal leen rek waaw mosal leen rek. loo def ba. mosal xale yi rek. salaam. Samba tey ma bàyyi ma salaam loo ma xëy na ci salaam laat man sama nekk si xale yi nee na nga ceebu jën xale yi kon ceebu jën gone yi. xanaa du moom ngeen añee. am teel ko micro ah. bisimilah. wax leen bisimilah. ceeb boo koy lekk da ngay wax bisimilah. boo koy tàggee it da ngay wax bisimilah. déglu leen tuuti ma tàgg saa waa ji. kooku boo leen ko xamul moom moo di ceebu jën. ma ne ko ceeb ni nga ma bëggee lii mbaax la wala ak dof la. mu ne defuma ndax samay moroomu ñam da lay fekke ma ne ko lu jëm ci ruy mbaa fonde man tan bëgguma wuy ceeb wuy ceeb nii de dem na mu fas yéene leen tàgge ay mbokkam yéen waa Yëmbal Bayaalu Baay Ngom ki nga xamante ni moo faatu di doomu Penda ak Mbay xees pecc niin mbot ñu gën koo xamee ci ceebu jën Penda Mbay aram kaani ca daaru xeeñ faatu yéet ca daaru forox na koy poobar ca daaru wex nday pataas ca pataar soxna laaj ca laajeen nday mati Dakar ca daaru safaar moor ñoom bi moo duli ngom ibra suppame isaa géej ca daaru ubale tafa karoot awa nawe kumba jaxute sëriñ soble di sëriñ tiki faatu bas basante ca mbasante marema bisaab ca bisaabeen sey na bu jumbo antanete to njaaye ndox ca Lac de Guiers carte robinet yaasin diwliñ ca Sonacos ca njaareem kinne xorom ca Ganjool alaaji ngot ca géeju Mbuur ajaa yaboy ca tefesu Ndar géej faala roof di mag wala rakk tiki faatu ndey xudde gaas ca Touba gaas doon sëy Ndakaaru Moussa Matt di bàyyi tiki faatu ndey xadi këriñ di yaay tiki faatu mbokki Siam mbokki parfumé mbokki Thaïlande mbokki Signaar mbokki Saman Obama ñoo am na caractère di leen tàgge seen papa seen mag seen nijaay seen yumpaañ ceebu jën faatu na tey te waxtu mi di ca dëkk ban naan dank leen njaal maag sarax sa ñu ngi koy nangoo ci dëkk ban naan sàqami ñii ñaan yàlla ndox muy tegu ci kawam ak boisson yeeg jus yeeg ataaye yàlla na sedd ci kawam ceeb mi faatu bañ mi koy sàqami ba mokk yàlla na ko yërëm di jaaxi seexu naa put mi koy jàllale barke wan naasu amiin yaa rabbal alamin jërëjëf. s'il vous plaît tàccu leen laaj kii sama xarit la sama frère la yàgg nañu liggéey ñoom ay fierté ñun bokk ñun ay fierté banlieue bi lañu laaj lu tax ma bëggoon nga taxaw parce que dama bëggoon remercier monsieur le maire Massignon le seul autorité bu taxaw impliqué jël fonds propre am jàppale sama boy yi jàppale ma parce que ku leen jàppale mën nga jàppale donc vraiment monsieur le maire ak man waaw ku jàppale booy ñun nga jàppale donc monsieur le maire vraiment on vous remercie yaa ak si ñi nga àndal yëpp police bi ñoo ngi koy remercier ñoo ngi remercier waa koñ bi yëpp ñoo ngi remercier Rudis ñoo ngi remercier Aïda Lo ñoo ngi remercier Anta Lo ñoo ngi remercier délégation Niger Rachide Mariama yaa ay kii Dagodia vraiment ñoo ngi remercier waa koñ bi yëpp ñoo ngi jégalu ci dérangement yi ci tànkal bi c'est dans le cadre du bienfait juste pour bégal leen ñoo ngi remercier ñëpp suba caravane bi à partir de 17h la ñëpp génn seen cosaan police accompagné ñu def turu Yëmbal bi ñoo ngi remercier gars yi ba suba incha allah merci beaucoup.